acca salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi nuyu nañ leen bu baax ziar leen amaat mbégte ak kontaante jàkkaarloo waat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee wàcc si terrain bi gisee ak askan bi waxtaan ak ñoom comme nag ci weeru koor la ñu nekk am na ñoo xam ne woor nañ tey am na ñoo xam ne tamit wooruñu ñu bëgg a xam rek nan ñoo waral seen ñàkk a woor ak ñu woor lan moo tax ñu woor tey ji comme damay gisee ak askan bi waxtaan ak ñoom am na sama benn naataango bu ma tàggal ni dama koy bàyyi mu nuyoo bu ko defee ñu daal dugg si waxtaan bi sëñ bi nuyu naa la. waaw fay naa la. yaa ngi ci jàmm. yaa ngi ci jàmm baax a baax alhamdulilah. noo tudd. Mbaye Diouf. Mbaye ñu gis ne weeru koor gi ñi woor nañu tey am na ñoo xam ne wooruñu yow ci ñan nga bokk ci ñuy woor wala ñuy wooru. waaw man si ñu wóoru laa bokk. waaw si laa bokk waaw. kan moo tax nga bokk ci ñu wooru. waaw man dama feebar moo tax. waaw dama feebar moo tax ma woor moom. da ngaa feebar wala da ngaa weeru koor bee tax nga feebar. du weeru koor bi dama feebar rek. xëy na bu ma digal kenn nag bañ a woor nag moom ndax woor moom yàlla ak santaane lu baax la su ma sañoon dama koy def ni ko nit ñuy defee mais nag loo mënul rek mënoo ko waaw loolu mooy problème bi mais nag du ma digal kenn moom ñàkk a woor su ma sañoon damay woor nit ñuy woore ndax am at moom ku si nekk chaque jour ngay xëy di lekk ak a naan di def lépp ba mu des benn weer kese yàlla suñu borom sant la nga woor ko rafet na njort ne woor ko moo gën waaw nga jaamu si yàlla sax. tey ñu gis ne weeru koor bi bu ñëwee ñi naan Baye Fall la dañuy bëri lan mooy waral lool. Baye Fall la ku wax Baye Fall la ñu bëgg mu doon Baye Fallam rek xëy na fii moom ñun moom mënuñoo atte fi mais bu demee ba jamono xiyam bu baax doon xam ñu atte bi mais nag am na ñoo xam ne Baye Fall lan ndax man Touba la dëkk xam naa ñi nga xam ne Baye Fall lan ak ñi koy woote te doonuñ ko ñi nga xam ne ay Baye Fall lan moom chaque jour même lu seen liggéey bari ak lu neex it heure su joxee ndogu jotee wala li liggéeyal Baye Fall jot dañ ko fay dagg dem sa liggéey Baye Fall yi waaw loolu nag moom day wane ne yow Baye Fall nga mais nag toog fi nga toog di woote ne Baye Fall nga te doo Baye Fall loolu taxul ñuy wax Baye Fall waaw rafetlu woon loolu ñun moom waaw. beneen question mooy lu tax weeru koor gi bu dugg see maanaam bu ñu nee suba la koor bi wala ginnaaw suba la koor gi ñu dégg xale yu góor yi ak xale yu jigéen naan dañuy tëj saison bi lan mooy waral tëj saison. tëj saison de moom xëy na affaire àdduna ñoom ñooy def di ko neexal rek mais doonul loo xam ne dañ ko santaane moom waaw saison moom tëjëkut bay tëj waaw saison bi moom chaque jour moom chaque année rek lay mel xanaa bu développé moom si mbirum àdduna bi ni mu développé mais développé si am foofu waaw du famille moo koy développé moom tëj saison it nag moom gis nañ ñu koy def nag moom mais doonul loo xam si seen suwaar daal ñoom mais ñun moom doonul suñu suwaar ñun waaw ñun moom ñun daa doxee rek lay doxee waaw. non man du moom tëju ma saison wax dëgg yàlla da nga mu ko tëjul rek te caa bëgg gën a xam ñun ñoom am na lu gën a taxaw si ñun ko tëj saison yooyu noonu waaw loolu mooy problème. d'accord merci beaucoup. ok merci. waaw fay naa la ñu ngi lay siyaar bu baax. ci jàmm. maa ngi sant bu baax alhamdulilah. noo tudd. Baye Cheikh Diaw. Baye Cheikh tey gars yi nañu koor de yow woor nga wala woor. man moom wax dëgg yàlla wóoruma. wooro. man Baye Fall la. Baye Fall vrai wala Baye Fall boo xam ne weeru koor rek ngay nekk Baye Fall. man moom Baye Fall par chaque jour. pas koor kese moom boole ak Baye Fall de ci laa judd ci laay dee bu soobee yàlla. incha allah. kon daal weeru koor gi fa siyéene koo ko woor. weeru koor damay dem togg ndogu nii. Touba ak Njaarem. ngay dem. tey bu soobee yàlla. incha allah waaw. merci beaucoup maam. merci beaucoup comme wooro. ok waaw jërëjëf. waaw ceeb bi na gën a nii na gën a saf rek. waaw waaw loolu laa gis. non mais man du ma lekk si kanam ñuy woor nag damay dugg roxu. waaw dama ñëw nekk sax dañuy yaakaar dama woor te woon wooruma. waaw di jëfandiku bu jotee. damay dugg si roxu jëfandiku ndax ñun loolu la ñuy jàngal quoi. waaw am na ñoo xam ne comme ni ñu def nii si mbedd yi nii. non man d'accord ma loolu. ay Baye Fall la wala ñoo xam ne du ñu Baye Fall sax. toog ci mbedd mi di xewlu ci kanam nit ñi woor loolu suñu borom santaanewul lool waaw. lan moo tax su koor gi ñëwee Baye Fall di bëri lañ moo waral loolu. am na ñoo xamante bi moom dañ ci occasion wàll ne dañoo feebar wala dañoo mais lu du dëgg. di nga yàlla suñu borom li nga xam ne moo doon yow fa nga féetee da nga war a saf sàpp man Baye Fall gi ci laa juddu ci laay fas yéenee dee bu soobee yàlla incha rabbi amul lu ma ciy changé waaw. d'accord merci beaucoup. ok taw fexe yàlla. woor nga. suba laay commencé woor. lan moo waral nga commencé suba te nit ñi commencé tey. dëgg naa gars yi gisaguñu weer bi kon suba la ñuy tàmbale man ak sama waa kër yëpp. yow est-ce que séntu nga weer bi. gisaguma ko de. séntu nga ko waaw te dégguguma ko. waaw. yow kon daal bokkoo ci ñu tey. non. dañ ngay suba. suba incha allah. merci beaucoup. ok de rien. noo tudd. man ñoo ngi may wax Pathé Diouf. Pathé ñu gis ne tey am nañu woor yow ca ñan nga bokk ci ñu woor wala ñu woor. waaw man maa ngi ci ñi nga xam ne wóoruñu. waaw wóoruñu waaw. lan moo waral loolu. waaw maanaam parce que dama bokk ci côté bi naan Baye Fall. waaw man damaa fi féete foofu waaw.
Baye Fall gi nu mu demee Baye Fall wooru koor la wala Baye Fall bi ci nga yàgg a nekk. non non man Baye Fall gi damaa judd fekk ko fi samay baay ak samay kilifa yëpp moo sukk jébbalu tamit doon Baye Fall di ko doxee à vie quoi waaw waaw tey nag xam nga ne Baye Fall moom yombul waaw waaye nag dama fas yéene bëgg a doon Baye Fall daal waaw. lan moo tax weeru koor bi ñëwee Baye Fall yi dañuy bëri lan mooy waral loolu. waaw loolu day am parce que des fois wóoru comme li nga wax rek parce que weeru koor bi bu ñëwee da ngay gis maanaam ñoo xam ne sax doonuñu Baye Fall ci maanaam comme sëriñ bi nga xam ne ci leen sukk jébbu doonuñu ci Baye Fall mais ci cadre maanaam ndax koor moom yëmbul waaw comme da ngay takk sa biir doo lekk doo naan ñu bëri dañ ci sukkandiku ndax xiif boobu day métti ci ñoom comme ça ñu bëri loolu mooy tax ñuy préféré parce que duñ ko mën naan Baye Fall la waaw waaw loolu waaw. d'accord léegi beneen question bi mooy lan moo tax weeru koor bu ñëwee ñuy faral di naan dañuy tëj saison bi. ñuy faral di naan dañuy tëj saison bi ok waaw loolu moom day am mais nag kenn ku nekk ak maanaam la ñuy dund yaa ko xam xëy na ñuy tëj saison bi dañoo nekkoon ci benn saison boo xam ne daa nekk seen dund ba weeru koo ñëw comme déjà par exemple leer na leen ñoom saison ba ñu nekk baaxut mun ñu ko def ci weeru koor kon foofu lañ jàpp ne tey déjà bu weeru koor ñëwee duñ ci mën a def yenn yi loolu tax ñuy profité naan saison bi kon ñoom la ñuy def ñoo gën a xam ne ñoom la ñuy def baaxut tegginoo te di yàlla sant na ko waaw ñu ni nag wax dëgg yàlla dimbali nañu bokkuñu ci saison boobu waaw tey ñi ngi ñaan suñu borom daa ñu ci musal daal. ma tudd. Fallou Touré. Fallou ñu gis ne weeru koor bi dugg si na tey lañu am nañu woor am nañu woorul yow ci ñan nga bokk. Man de moom ci ni ma ko daan defee rek an moom fekk déggum na Sénégal woor na du ma jël samay responsabilité waaw. mais Sénégal am nañu woor. mais du Dakar rek kon Dakar rek parce que fi mu nekk moom dégguma fi kenn ku woor moo tax ma xëy daal ma def na ma daan def rek xëy na ba suur waaw. waaye fas nga yéene woor weeru koor gi daal. non man moom mënu maa woor moom daanaa woor waaye léegi mënutuma ko. tax mënoo woor. man dama ko mënul rek. lan moo ko waral boo ne mënumaa woor kay am na lan moo koy waral. man maa ñëw xiif man. ñeme woo xiif moo tax mënoo woor. déedéet waaw ñëw xiif moo tax mun maa woor waaw. ku la fekk nii yow nga doon magum jëm na ñeme woo xiif moo tax ñeme woo woor ko teg. mais yàlla ko wax yàlla mu ne tegu ma benn bakka lu ma wut di. mais boo feebaree lañ la wax wala nga am loo xam ne dalay empêché woor. feebaru ma dara dalu ma maa ngi en forme mais man maa ko mënul waaw. lan moo tax weeru koor bi bu ñëwee Baye Fall yi dañuy bëri lañ mooy waral Baye Fall. parce que ñi ragal rek ñi ragal doo maanaam ñi nga jël seen responsabilité ñooñu mooy wut nañ ñoom Baye Fall lan mais comme man damaa ñëw carrément man mënuma xam nga man wax naa leen si man ñi nga xam ne carrément nag ay ragal féeti lan moom ñooy war naan ay Baye Fall la ku si mel ni ay Albane Ndoumbe Sanroy noonu waaw Albane Ndoumbe ay Moussa Touré ay Limane. daal yow da ngaa ñemee ci li nga doon ne. non li ma nekk dama see faire man mënumaa wooru waaw n'est-ce pas leer na wala leerul. ma gis ne weeru koor bi bu ñëwee xale yi ba bu ñu ne weeru koor gi ñëw na wala suba la ñuy woor wala ginnaaw suba ñu gis xale yu góor yi ak xale yu jigéen dañuy faral di naan dañuy tëj saison bi lan mooy waral tëj saison. mais parce que loolu c'est normal loolu c'est normal parce que weeru moom bu mu duggee moom weeru sell la booy def dara di ko def ba nga dugg si weer woo xam ne weer mooy ngën gi weer war ngaa mën a arrêté quoi pause moo tax ñu baaxante naan dañuy tëj. mais comme dab rek yaa ma gën a xam mais comme dab rek. comme dab mooy wax ji man damaa bëgg wax ju leer comme dab mooy comme dab. comme dab mooy maanaam ñu tëj daal lépp affaire yu ñu doon def daal affaire yu yoo xam ne ante weeru koor daal ñu tëj ko sur boobu après nag nekk si koor gi bu jeexee nag ñu nekkaat si li nekkoon. kon yéen da ngeen di def loo xam ne warul ànd ak weeru koor. waaw suñu mbiri bopp rek mbiri xale rek. xale mooy lan. mbiri xale xam nga ko nag mbiri xale su ma nee mbiri xale kay moom borom xale dina xam lan mooy mbiri xale. non am na ñoo xam ne dangay naan mbiru xale xamuñu lan mooy mbiru xale dangay wax ne mbiru xale lii moo lañ doon def moo tax mënatuñu ko def moo tax ñu koy tëjee saison. mbiri xale parce que maanaam mooy buloo rek que maanaam nekk si li ñu neex rek waaw nekk si li ñu neex rek
ànd ak suñuy yaa ma gën a xam daal waaw. tëj nga saison bi. noonu tëj naa waaw. nga ko tëjee. ah tëj bu tëj bu am maanaa sax non tëj bu neex rek. xam naa yow kañ nga may expliquer naka la tëjee saison bi. non du ma la gaa dégg moom mais daal sama saison daal tëj naa ko waaw. soo ko tëjee. non su ma tëjee moom du ma ko wax moom bëgguma siiw quoi waaw. merci beaucoup. ok nice. acca jërë ngeen jëf naakaar naa ni lañ leen ko waxee woon nee naa leen chaque jour nii la ñu koy xel di defee comme weeru koor bi dugg si na am na ñoo xam ne nee nañ woor nañ am na ñoo xam ne tamit nee nañu wooruñu ñii nee nañ ay Baay Faal lañ ñii nee nañu ñemewuñu koor loolu moo tax woorul waaye ku ci mën a nekk rek ñu ngi leen di ñaanal kooru jàmm ak salaam ñu fekkee ko ay déwéni déwén te ñu leen di baalu àq di leen di baal àq bu baax a baax di jaajëfal kàggu sama caméraman bi jox leen rendez-vous ba beneen yoon incha allah ak yeneen i xew-xew merci beaucoup